abonné leen gaaw ci chaîne bii di Sen Vision officielle ngir benn vidéo ba ngeen raw ngir loolu am da ngay bës fii ñu bind abonné boo noppee nga tasi cloche bi Sen Vision officielle seen diine ak jamono. tendance. mooy naa ko defee man ni ma ko sentiré. xam nga ba nga koy gis ci internet bi ci réseaux sociaux yi jigéen ji sol caaya. sol jamput taxaw naan tendance. te yeneen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana yàlla rëbb na bépp jigéen juy sol colug góor. ak bépp góor guy sol colug jigéen. caaya ci sunu société bii góor a koy sol. jamput ci sunu société bii góor a koy sol. kon bépp jigéen ju sol caaya wala nga sol jamput. di woote woo tendance. yàlla rëbb na la rasulullah rëbb na la Serigne Touba rëbb na la. ndax gisoo benn doomu Serigne Touba bu jigéen. buy sol caaya wala jamput. gisoo ko. te bu dee royukaay nag ca ñoom ñooy royukaay mënuma assuré wàcc ci sëdi mënuma ko assuré ndax mën naa am kenn koo xam ne xëy na moom xamagul la maamam jàngale carrément moo tax ma ne doom ya nga xam ne moom ñu mel ne soxna May Mbàkke exemple la ci borom laylatul qadr jigéen ju yiw sol lu jot muuru yol kaamil di jàng mais nañ def tendance boobu waaw dëgg pourquoi tendance su muuru ba jot yor kaamil di jàng waaye tendance su sol xaftaan ne góor tendance su caaya tendance su jamput tendance su takku maxtu mais maxtu gisoo doomu Serigne Touba bu jigéen bu ko doon takk. ay doomam yu góor ñoom ñoo ko doon takk. dëgg la de. kon boo bokkee ci mbir doo ci bokkee sa bànneexu bakkan. mais da nga cee bokkee nañ ko tëralee. yaa ko wax léegi de dañ ko tere Touba yëguma ko woon man gis naa ko rek ma ne lii moom war nañ cee wax. moom tere nañ ko. waaw léegi loolu mais luñ teree Touba kay mooy baaxut. su baaxoon kenn du ko fa tere. kon am na yoo xam ne nii photo wu publier dugal ci réseaux sociaux yi TikTok. Serigne Touba doxul ci caaxaan. dëgg la dafa woo ndaw ñi ne leen. yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu yéen ndaw ñi maa ngi leen di woo man Serigne Touba. balay sa borom naawel. ci lan laa leen di woo mooy bu leen soxlawoo lu dul njub. ak sàkku xam-xam. Allahu akbar fastaxilu bil xifdi wa tilaawa. wajtanibu majalis as-saqaawa. na ngeen soxlawoo njub ak jàng. te ngeen moytandiku jotaay yi nga xam ne texee di rek la leen di jural. mais oustaz gis nañu aussi beneen mode et tendance mu nga xam ne jël nañ ko rawatina ñun ñi nga xamante ne ñoo di soxna si dañuy lal suñu sijaada jël suñu xasida di durus dañuy durus de mais noo def dañ koy filmer snap ko soit dañ koy publier Instagram. wala dugal ko suñu statut loolu lu baax la ndax dina mën a injure ñi nga xam ne daawuñu durus suñu durus wala dañ koy def ngir digganteeg suñu borom. yeneen bi dana iyaakum shirkul asghar maa ngi leen di moytandikuloo bokkaale bu ndaw. ñu ne ko luy bokkaale bu ndaw mu ne mooy ngistal. ar riya daam loo xam ne yàlla taxut rasulullaay taxut bëgg bàmba taxut. pour ami vie kese ak j'aime la. ak partage. bu baax. mais yàlla taxut rasulullaay taxut. boo demee daaray kaamil ña fa nekk soxlawuñu di jàng ñu leen di filmer. dëgg la. ak lalu sijaada jigéen yorub kaamil yorub xasiidan ñu lay filmer. ngay durus ñu lay filmer. léegi tendance bi li muy jur mooy am na koo xam ne nii mën na xëy yor kaamil wala xasida te du yor njàpp mooy li ngeen wax léegi. dëgg la. ndax xamu ci dara moom tendance la rek. romb na léegi kuy jaay xasida mu jënd dem toog. tegu si jaadaam ñu photo ko mu dugal TikTok. wala mu dugal ci Facebook. dëgg la de. xam nga charte yi la sa Serigne Touba de foowul moom. waaw Salma mu nekk lu am solo loo xamante ne rek oustaz li mu fi wax lu am solo ndax gis nañu léegi tendance bi pratiquement loolu la dañuy lal seen i sijaada yor seen i amaana sax ñu ci mel ni man waxuñu dara xamuñu la nekk ci téere ba ñu yor mais rien que pour nit ñi naan diw de gis nañ ko ma nga yor kaamil wala ma ngay jàng waa te am araam nekkul ca la nga xamante ne moo ne ci biir xolam te gëm naa gis naa yaakaar naa ne nit bu demee bay def dara na nekk loo xamante ne ab yëg-yëg la na doon ab yëg-yëg ci njëkkeel ba pare nga koy doog a def loo yëgul sentiroo ko bu ko def parce que nit ñi dañ lay vu wala parce que da nga bëgg a am koo bëgg mu gis ko loolu defe naa ku koy def Salma ci ab réer donc ngay nekk te yàlla nañ ci yàlla musal di sant bu baax sëñ bi nga xamante ne rek moo ne xalif généraux bi nga xamante ne rek moo nekk ca Touba ndax ba mu toogee amaana ba léegi am na coppite gu bëri goo xamante ne rek def na ko ci ñi nga xamante ne ñooy dem màggal du ma ne ñu dëkk biir Touba mais ñi nga xamante ne ñooy dem màggal ndax dem màggal def yenn colku yoo xamante ne collection boo xamante ne nga ne ngir màggali ji la loolu taxul ñuy woote màggal donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te xam ne yoonu muridulaay ak bésub Maam Borom Touba du ay caaxaan kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te luñ ciy def bu baax ok ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci thème bi nga andi macha allah waaw Salma mi ngi doon jotuñu ci xam lu bëri mais c'est très important aussi bi ñu ko fi indee yàlla def oustaz toog fi mu am lu bëri loo xamante ne amaana xamal nañu ko ci te xamuñu ko woon kon di remercier bu baax a baax oustaz waaye tamit di leen jaajëfal yi ñi nga xamante ne yéen laa
bokkal plateau bi di am mbégte saay su ne saay su may ñëw di jàkkaarloo damay bég damay kontaan ndax macha allah plaisir partagé waaw plateau bi moom macha allah tarkal la di leen jox dig daje beneen àllarba ak beneen rubrique incha allah rabbi abonné leen gaaw ci chaîne bii di Sen Vision officielle ngir benn vidéo ba ngeen raw ngir loolu am da ngay bës fii ñu bind abonné boo noppee nga tasi cloche bi Sen Vision officielle seen diine ak jamono